bëru batit bi dañ koy jël ci wajatu liesa xur bi kon foofu moom it ñetti keno la am muy wàllu riim bi ak xàjj bi ak yëkkati bi kon ni ñu ko defee ci yeneen daaji rek fuñ ci toll danañ ko leer fu ñuy tàmbale mooy wàll daaj bi liñ ciy daaje kon moom it danañ ko def wajjatu kulli yaza qurbi min allahi xillan wa hiban wa zawqin lillahi kon loolu mooy wàll daaj kon ñu jàll ci keneen rim bi mooy dañ ko jël jàng ko ñetti yoon wajjatu kulli yaza qurbi min allahi xillan wa hiban wa zawqin lillahi Allahu akbar mimma kuntu a'malu wala tu'asha wala arju siwalahi zi wa shuri wa ridwani wa mamadadi بالقلب والجسم والأقلام لله kon fekk ne keneen riim bi foofu li ci wax mooy boo jëlee xab bu njëkk bi boo ne kulli li rabbi ya fi sirrin wa fi alanin kon foofu da nga koy jàng araf rek jàll bañ koo nekk di tax si araf bi si ne wante araf bu nekk da nga ko war a jàng mu fent bañ ñu def comme suñ miir téye ko noo xam ne daanaka jëmi daaj bi day soppeeku su fekkee ne bi ngi naan dégg mu naan kulli li rabbi ya fi sirrin wa fi alanin wala tu'asalu xayran naasihillahi te bu fekkee ne waa fi ma tam la ngay dégg araf bi dañ ci tudd rek daal di jàll kulli li rabbi ya fi sirrin wa fi alanin wala tu'asalu xayran naasihillahi kon foofu daane na tamit da nga ko yóbbu mu àgg wa fi alanin lu mel noonu wane wala tu'asalu xayran naasihillahi daal teg daal nooy daal jëlaat ku loolu mooy wàll keno yi rim bi kon jàll ci ñetteelu keno bi muy wàll xaaj bi kon jàll ci ñetteelu keno bi muy xaaj bi moom it dinañ ko jël jàng ko ñetti yoon wajjatu kulli yaza qurbi min allahi xillan wa hiban wa zawqin lillahi Allahu akbar mimma kuntu a'malu wala tu'asha wala arju siwalahi zi wa shuri wa ridwani wa mamadadi بالقلب والجسم والأقلام لله كل ربي بسر وفي علم ولا تؤثر خير الناس لله kon loolu mooy wàllu kenn xaaj bi fekk ne kenn xaaj bi ba léegi xab bu njëkk bi boo ne kulli li rabbi bi ofin day xaw a tàlli lu andi lépp tuuti bañ koo fëgg yu ëpp kulli li rabbi bi sirri wa
noonu la war def alanin wala tu asalu alu bi tamit bañ mu dugg am nañu ci bëri ñaan wala tu asalu kon tamit dañuy jëm si kaw wala tu asalu xayran nabillahi daal teg daal jëlaat bu fekkee ne keno bi dem na bu mokk tamit lu mel ne yeneen tolluwaay yi nga xam ne doole ko na fi bu fekkee ne dem nañ ba jàng daaj bi danañ ko gën a leer kon ñu jàll ci ñetteelu keno bi muy wàll sant bi kon ñu jàll ci ñetteelu keno bi muy wàll yëkkati bi kon moom it danañ ko jël jàng ko benn yoon ma jël kawe baax na koy wax li jeerin wa shukrin yusatikamun bimani tarakun likadalahi wajatu kulli ma yuni bila tabadin anni wazaradiyan anti walai dini jannatil islam wa dinan siwa wa nasu minalai adani alani lani ladu خبيبه بالهدى قربي من الله ginnaaw tolluwaay boobu dolli ci dolleeku ci xaaj bi kon lii mooy keno yi nga xam ne ak tolluwaay yi nga xam ne moo seq daaj bi ba waa Kër Masamba kon moom it danañ ko jël tënk ko ci ay bay وجهت كل ذا قرب من الله إلا وهبا وذا ذوق إلى الله وجهت كل ذا قرب من الله إلا وهبا وذا ذوق إلى الله ما كنت أفعل ولا سؤال ولا أرجو سوى الله ذي وجود والي وما مددي بالغاب والجسم والأقلام لله كل لراتياتي تذهب في علان ولا تؤتل خير النبي رديت عن نبي باقي وأشكره إلى الجنان بقول الحمد لله وغانيات الرشاد ما ووجهني